muy fukki fan ak juróom ñett ci safar tàmbale ci liggéeyam ba ca géej ga yàlla xamal ko ca géej ga ak ci bato ba ne mooy xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allamani rahmaanu fi safina kon ci xam-xam boobu rahmaan jege ko lool di yàlla ci yërmandeem gu jege ga ndax bu sore la ñuy wax rahim waaye bu jegee ba nga xam ne dara desatu fa ñu ne rahmaan su ko defee ba mu ko jegee ba xamal ko Cheikh Ahmadou Bamba boobu ñu toogoon di waxtaani ni mooy alquran juy dox soo demee Seydil Bachir a ngi koy wax ci xëtam fukk ak ñett ci téere ba nga xam ne mooy minanul baaqil qadim te mooy xéewal yu jógee ca kay desal xéewal waxtu wu nekk te yàggoon lool di yàlla mu ne nag fii siirati Cheikhil Xadim te di nettali ay jaar-jaar yu xaadimu rasulillahi Cheikh Ahmadou Bamba ca ba mu yegsee ci diggante sëriñ beeg alquran ca xëti fukk ak ñett Cheikh Bachir a ngi naan alquranu wal xadiisu fa huwa wicaauhuma wa xazinatu asraarihima wa manbaci culumihima mu ne alquran ak xadis nag moom mooy ndab li leen yenu mu ne mooy trésor bi leen garde mu ne mooy mbóot li leen denc mu ne mooy balluwaay bi nga xam ne ca biir balluwaay boobu ngay gis luy firi alquran continue nag dinay yufiidu bi anwaa'i al-ulumi wal gawaamidi ala al-mustamiin noonu lay sottee noonu lay sànnee ay dëlëñ dex la goo xam ne noonu lay sànnee ay waame yoo xam ne toq bu ci nekk rekk mun naa màndil lu bari mu cay xéewalee nit ñi wax jooju itam moom la magam xalifatul xaaji Muhammad Ñas di suñu waajur di wéral ci téere ci leetar boobu mu jëloon ci ndigali waajuram alxaaji Abdallah yónnee ko sëñ bu mag bi fekk xissa bu gudd la ndax bàcc seen ca dànq seen dànq sës ca ndula dafa nekkoon ci sëñ bi mu koy toppal alluwaam bi sëñ bi jotee nag maqaamam ba war a dugg ci liggéeyam fekk mébétoon na mottalil bàcc lam tàmbali woon ci moom ba mu ñëwee nag del si ca yoon wa muy laaj bàcc seen ba àlluwa ja dogul mu ne ko dem naa ci alaaji Abdoulaye mu mottalil ma ko mu ne ko alaaji Abdoulaye def na lu neexi yàlla te naqadi seytaane yëkkati nag benn téere muy tafsirul Jalaalayn ne ko am nga joxal ma ko bi mu ko joxee alxaaji Abdoulaye Niass dafa nekkoon koo xam ne dafa mel ni imaamu Shaazili maanaam dafa daan def ci ay taalibeem di def ci téere yi waaye moom daanul taalif Shaazili dafa daan wax ne talaamisati kutubi samay téere samay njaboot ñooy samay téere alxaaji Abdoulaye nag ñaan taawam ba xalifatul xaaji Muhammad muy suñu waajur ne ko nga la yónneel ma ci sëñ bi ay abiyaat yoo xam ne danaa ko ci firil jëfam ji xalifatul xaaji Muhammad yónnee ci sëñ bu mag bi xaadimu rasul di ko wax naan ko aska salaamin ka taami shahdi birraaxi yanuubu anna wisaala raaxi birraaxi aska salaamin ka rayis miskit nafxatuhu معطرا بنواحي الشيخ فواحي شيخ تقي نقي عيلم علم فما ثنائي بمطريه وأمداحي أتحفتنا بكتاب لا نظير له أروى غليل صدانا بعد الواحي لا زلت ترأب ما آست وما فتقت أيدي الوشاة بإرآب وإصلاح أزكى وأفرح ما يهديه محتسبا دبت حماياه إذ وافى بأفراحي
هو الجلالاني تفسير لمنصبكم تفسير لمنصبكم مصباح علم كضوء الصبح اللماح به تترست عن كيد الغرور وقد أعد ماضي أسياف وأرماح جزاك عنا إله العالمين كما أحييت من منهج في العرف والضاح خذها مخدرة من وصفكم جليت ترنو بطرف إلى لقياك طماح أزكى الصلاة على المختار من مضر الهاشمي النبي المصطفى الماحي والآل والصحب ما ناحت مطوقة على نظير من الأغصان مياحي sooy tënk wax ji ci ñaari bayt rek nga koy tënk nee na ko yónnee nga ñu firim alquran huwal jalaalani waaye nag li ñu yónnee tafsirun li mansibikum mooy yow ndax yow sëñ bi alquran juy dox nga firim alquran ju taxaw nga ku la xool ku la déglu ku jëriñu ci yow bu boobaa alquran la delluwaat tafsirun li mansibikum ba pare nag mu ne ko du alquran ju lëndëm ju leer naññ la joo xam ne ku ko xool leerlu misbaaxu ilmin ka daw subhi waaw bëccëg la génn jant la joo xam ne jant nga boo xam ne ku la xool jëriñu ba pare nag mu wax ko li mu taxawal ci tariqa li mu taxawal ci yoon mu ne ko ahyayta min manhajin fi l urfi wa daahi indi nga manhaj boo xam ne ci ñooñ maarifa wa daahi lu leer la kon alquran juy dox mooy xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu itam mooy firi ne Cheikh al Bachir ridwanullahi alayhi bi mu jógee bay taalif ci sëriñ bi bay wax ci siiraam ba bay wax ci jaar-jaaram ya daf ko daldi yombalab ne kaay ma wax leen sëriñ bi kaay ma wax leen alquran mu mel ni bi mu toogee bay taalif te taalif ba tabaarakallah xalim ba taaru na taaru boo xam ne dafay wone jëmm ja dafay wone la mu ëmb bi mu jëlee ba wax la loola ma waxoon ca xel ma wax la xel tënk ko ci alifa naska wal ibadata tiflan ne la lii kat dafa ñëw rekk ànd ak moom mat googu dafa ñëw rekk daldi ànd ak moom mu jëlal la kan mooy sëriñ bi ñi ne ko waxal ñu ko mu ne daal xanaa la waaja waxoon ca baytam ya laysa ala allahi bu mustankirin an yajmaa alaalama fi waaxidi mu ne wallaay jafewul yàlla mu dajale àddina bi yépp ci benn jëmm jooju nekk di àddina allahu akbar loola mooy la yàlla loola ma ngay fàttali maqaamaab yonent yàlla ibrahim inna ibrahima kaana ummatan ibrahima ca jëmmam ja ab umma bu taxawoon la moo tax sëñ Bachir ne wallahi gisuma lu rafetee lu mun a melal sëriñ bi lu dëggoo lu em nit la woykat ba waxee ne laysa ala allahi bi mustankirin an yajmaa al aalama fi waaxidi kon bi mu tënkee ba woon la ne la jëmm ji kat àddina la te mooy inna ibrahima kaana umma jëmm ji àddina ju taxaw ci jëmmam la ñu ne ko kon nu ñuy déggee àddina mu ne kon nañ dugg ak yéen ci dundam ñu ne ko Cheikh al Bachir lan mooy dundab sëriñ bi mu ne du nangu mukk jëw du nangu ñu def ko ci kanamam du nangoo ànd ak ku koy def du nangu mukk tooñ fu mu gisee kuy tooñ walla mu dégg ko dana taxaw ci kanamam ba kooku xam ne lii duñ ko defee coronam noonu la jëlee ci xuluquhul quraan la sitta Aïcha waxoon sayyidatuna Aïcha ñu ne ko waxal ñu yonent bi mu ne kaana xuluquhul quraan alquran ay jikkoom kon mu indil ñu ne jikko yi alquran ya mu dàq namima toog jëw ak yu mel noonu mu ne
loola moom nga koy fekk ci moom. Cheikh Bachir ma ngay nettali mu ne bokk na ci ay bàttaleem moom sëriñ bu mag bi ne moytu leen di wax ci nit yàlla yi moytu leen di wax ci nit yàlla yi ndax xam leen ne seen deret ja xam leen ne dañ leen a tooke ba soo ci waxee rek da ngay daldi gaañ sa bopp. moo tax mu ne wa wasaayaahu wa sami'tuhu yaqul inna a'raad al anbiyaai wal awliyaai wal ulamaa al aalimiina masmuuma fal mutakallimu fihim bi suu'in ka shaaribi simmin naaqi. mu ne moytu leen di wax ci borom xam-xam yi moytu leen di wax ci nitu yàlla yi moytu leen di wax ci yonent yi moytu leen di wax ci yu mel noonu ñi ne ko mu ne ndax seen deret ja dañ koo tooke seen der ja dañ koo tooke ba kuy wax ci ñoom da ngay mel ni kuy naan tooke. kon dundam bi la xasal na ko moo tax sëriñ bi daldi ne waay Cheikh al Bachir mi ngi naan waay fa xaddis anhu wala xaraj. waxtaanal ci sëriñ bi mbaax gu nekk te bul génne wu. loolu ma ngi ci xëti fukk ak juróom benn ci Minanul Baaqi ca bopp ba ca kaw ma ngay wax naan fa xaddis anhu wala xaraj. mu ne waxtaanal gépp ak mbaax loo wax rek bu boobaa yaa ngi ci biir. noonu la ko toppee ci mun a jéggaleem fi samaaxatihi di la not wax nag ne la ak tabe moom suñ koy wax ci moom la yem. moo tax mu ne la iza tazza bil maarufi wartaaxa lin nada wa ataa ataa alsamxi an ilmunabi fa dacanni min macnin wa kacbin wa xaatimin wa min haramin dacanni wa aala almulabi. mu ne bu ñuy wax tabe nag bàyyil ma ne ñiñ daan waxee seen ak tabe ba naan yaa ngi tabe ba mel ni Kaab wala yaa nga tabe ba mel ni Xaatim wala yaa nga tabe ba mel ni Aala Maalab. mu ne nag bu sëriñ bi taxawee bu boobaa dootuñ tuddati kenn di wax ne yaa nga tabe ba mel ni diw ndax fa la tabe yem. daanul nangu mukk li ñuy wax rumeur. nit ñi de wax nañ nangam tasaaroo na mukk daanul demee rumeur. dafa daan vérifier ay information. waaw te loola mooy alquran. jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. moo tax mu ne la daanul dem mukk ci ay rumeur. moo tax mu ne fa min wara'ihi fii ci wara'ihi ragal ak yàllaam ba. mu ne fa min wara'ihi radiyallahu anhu xurujuhu min kulli ma huwa mushaa. mu ne dafa daan daw rumeur. foofu nag la lay ñëwalee nag ci tasawuf ak góoru tasawuf. foofu la lay ñëwalee ci géej gi muy xam yàlla ak topp yàlla ak bugg yàlla. Cheikh al Bachir nag remonteel la ko ca jamono yu yonent bi naka nga xamee ne xam-xam yépp benn la woon amutoon lu ñuy wax fiq amutoon lu ñuy wax leneen xam-xam benn la woon. indil la li ñuy wax taalibeek sëriñ ba nu ñu bari di foog ne lu ñu sos la. lu tax ngay dem ci sëriñ ba di jébbalu lu tax ngay dem ci sëriñ bi di am sëriñ mu firil la ko yëgal la ko ca jamono yonent bi ca bayaa ca shajaratu ridwaan ñëwal la ci saxaaba yi jaayante ak yeesal ak jaayante guñ daan def te xam ne xas nañ dugg waaye dañ daan ñëw yëkkati seen loxo teg ko ci sa loxo ne dama ñëw di yeeslu. yooyu yëpp muy yéegal la loola ba won la ne la ak taalibeek ak cëriñ ci sunna lañ ko fekk. wax la ne la doxin taalibe ci ron sëriñ ci déglu ndigal ci déglu ko ci xool ko itam mu yéegataal la ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gëstukat yi yaakaar naa ne war nañoo taxawaat ci téere bu mel nii. rawatina ci bunt boobu sëñ bi tuddee dégg nga mabxasun fi fanni tasawuf muy ab gëstu bu mu wax ne daf koo amal ci fannu tasawuf
noonu la ko yégalee moom sëriñ bi Cheikh al Bachir ba yegsil la ci al imaam al Junaydi ne la moo njëkk ak boolante xam-xam boobu jox ko ay maani mufradaat ba nga xam ne suñ waxee lii lañ ci jublu buñ waxee lii lañ ci jublu mu ñëwal la ci nag ba ci Abdul Qadir al Jeylaani ak al Sayyid al Rifaa'i ca penku ba nga xam ne ñoo fa taxawaloon tariqa mu ñëwal la fii ci Maghrib moom Cheikh al Bachir ci Seydi Ahmad Tijaani ci maas ak fukk ak ñaar ak tariqa Tijaaniya ñëwal la ci fii ci Sahra Mauritanie ci Seydi Muhammad al Mukhtar al Kunti bi nga xam ne moo fi yëkkatiwaat tariqatul Qaadiriya kon noonu la ko toppalee ba ñëwal la nag ci maas ak fukk ak ñett ñëwal la ci sëriñ bi ci loola mu ca feeñal ci yoonu tasawuf won la nag ne la lii mooy yoonu gaaya jëlal la nag sëriñ baak nësëbam kon mu mel ni taxaw bi ñu waroon a taxaw ci bis bu njëkk bi mooy taxaw ci yooyu nga xam ne moo lay màndargaal ne sëriñ bi mag bi alquran bu taxaw la moo lay màndargaal ne jukkoom yi yépp boo ko xoolee ci alquran gis ko ca boo ko xoolee ci doxini yonent ya gis ko ca boo ko xoolee ci doxini nitu yàlla yu mag ya gis ko ca ci ngay gisee ne zuriyatun ba'duha min ba'd benn giir la goo xam ne ko ca xool daldi ko ca gis noonu la koy toppalee ba won la ne la sëriñ bi lii mu yëkkati woon lii mu taxawal njëriñ lii mu indi xéewal lii mu feeñal xéewal la boo xam ne dafa am cosaan dafa am fu mu jógee dafa am fu mu bokk xéewal la bu yàlla di joxe taw la bu yàlla di sotti na ko ci ay barab taw bu mag baa ngi kon taw bu waamee ngi kon yooyu yëpp remonté waat na ko pour boole ko ba nga xam ne ci ñooñ tasawuf la boole ko ci ñooñ zuhd boole ko ca rang booba nga xam ne ca la bokk mu mel ni nag pour dégg sëriñ bi dana laaj ñi ubbiwaat beneen xët mooy ndax li ñuy daw di ronu ci ñuñ àddina ak di leen uti ndax sëriñ bi àndoon na ci déedéet ndax ñu ñëw soppi ay nitam def leen ay niti àddina ndax àndoon na ci déedéet qaalu lii arkun li abwaabi salaatini qaalu lii arkun li abwaabi salaatini tahzu jawaa'iza تغني كل ما حيني فقلت حسبي ربي واكتفيت به ولست راضيا غير العلم والدين ولست أرجو ولا أخشى سوى ملكي لأنه جل يغنيني وينجيني إني أفوض أحوالي لمن عجزوا عن حال أنفسهم عجز المساكين كرك ba nga xamee ne te dañ ci ñëwaat Baay Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali wàcc na liggéey ñu woo ko ne ko waaye te ñu laa yóbbu ci buur mu jegeel la defal la lii nga jaale ko te fekk am na fu mu tegoon sa waajur wax ko yooyu yëpp mu ne leen déedéet nee nañ ma demal ci buur soo demee da nga am ay lu doon loo fa jëlee ma ne leen daal doyloo naa yàlla moom la waa ji di wax ne dégg nga yàlla doy na ma doyloo naa ko maa indakum yanfaddu jàng naa ko ndax maa indakum yanfaddu wa maa inda allahi baaqi yooyu yëpp nag dañ ci ñëw wax na itam kan mooy murit jox na saadiq wax na ñeenti melokaan yoo xam ne ku ca génn da ngay riirandoor rekk waaye bokkoo te loolu itam la gaa yëpp doon wax tiijaan yombul murit yombul nekk taalibe yombul waaye nag fuñ mës a taxaw rek nag dana bëri ñu leen wër ñoo xam ne et lañ leen di def di dóor ci seen tur di wax ci seen tur waaye nag moom nee na leen yéen a ngi naan poson de ndax wax ci kenn koo xam ne ittewoo na yàlla wala mu xam-xam-xam ba
yow ak naan poson yi yéen a yem asiru ma'al abrari hina asiru wa zanna ridani hunaka asiru asiru ma'al abrari hina asiru wa zanna ridani hunaka asiru borom may yu yaatu yooyu nga xam ne ay kaawteefam nekk na di waxtaan ndax la ko waroon ci pexe ay noon yàlla musal ko ca yépp ba mu sadd bayt wax ko ne salimtu min al aadaa mucc naa ci pexe yi noon sang boobu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah xaadimu rasul waxoon nañu démb ne ama sharaa ci la gane àddina muy 1270 ci hijra wax nañ ne ma nga wàcc liggéey amu shumuusin 1346 soo ko nattee ci weer jullit yi muy juróom ñaar fukki at ak juróom benn suñ jëlee nag léegi gannaaw màndarga yooyu ñu jël doon ci barkeeloo jël sëriñ bi xaadimu rasuul ak ay jaar-jaaram danañ gis ne xaadimu rasuulillaahi Ahmadu Bamba comme niñ ko waxee tudd waajuram yu sell ya muy Muhammad ibnu Habibullah ibnu Muhammad al Kabir tudd itam soxna jaaratullahi Maryam te ñu gisoon nañ ko yare waajur ba sëñ Mor Baay Moon Anta Sali nekkoon na aalim nekkoon na imaam nekkoon na ku ñu xam ci xelam bu sell bu mat ni ko Cheikh al Bachir Mbàkke indee ca téereem ba soxna sa maam jaara nekkoon na aabida jaamukatu yàlla di ko feeñal ci koor yu bari di ko feeñal itam ci taxawal ay guddi di ko feeñal ci bërib sarax waaye itam di ko feeñal ci yar njabootam ci di leen nettali ay qissa yoo xam ne ay nettali yu baax yuy des yooyu yëpp pour wax ni ci loxo yu sell ci la ko yàlla jaarale mu nekk moom sëñ bi di ko xam ne ku itteewoon teel a itteewoo xam-xam la yàlla may ko jàng na ci loxo maamam jàngaat itam ci loxo najaayam nekkoon na ci Jolof di topp alluwaam waaye itam àndoon naak waajuram ya dem ca Saalum ca Poroxaan fekk ñoom ñu nga doon uy ji wooteb Maba Jaxu Ba bi yëkkati woon jihaad ngir taxawal lislaam ca réewam ripp ba mu fa nekkee nekkoon na moom sëñ bi di topp alluwaam ci loxo najaayam ci loxo àmmam baay taxam Sàmba Tukulóor nekkoon na di jàng ba nga xam ne gannaaw xare ba Maam Mor Anta Sali waree ñib si dellu si Bawal moom dafa des di wéyal alluwaam nekkoon na fa di wéyal ab njàngam moom sëriñ bi Maam Mor Anta Sali ñëw Bawal nekkoon fa delsiwaatoon tam ak Lat Joor ndax Lat Joor xam nañ ne fekki woon na Maba waaye fa mu tolloon ca xare ba gannaaw gi ñibbisi woon na itam pour taxawee Bawal moom xaadimu rasulillahi
Ahmadu Bamba bi mu nekkee ci loolu ba nga xam ne nag waajuram ba muy Maam Mor Anta Sali génn na àddina ci atam 1300 ci milaad nee na ci altine ba sëñ bee koy nettali sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana di ko wax ca téeréem ba nga xam ne mooy Irwaa'un Nadim ma ngi koy wax ci xëtëb 17 mu ne sëriñ bi nettali na ne ba mu mottalee kaamil ca kanam waajuram ba ci guddik altine ëllëg ba di guddik talaata ci la waajur bi di war a wàcc liggéey bi mu wàccee liggéey moom Maam Mor Anta Sali ñu war ko yóbbu ca Deqale sëriñ bi bokkoon na ca ñey dem ngir taxawee ko waaye ba muy dem dafa tàmmu dox ak ay tànkam ñu bari ñëw nañ gaaral ko seeni waruwaay seeni fas waaye mu ne leen tàmm naa dox ngir sàkku ci yool yooyu yépp daf ñuy woon jëmmu nitu yàlla ki nga xam ne lu ci nekk rekk tànn na ca yoon wa gën a jafe utul li ñuy wax solution de facilité waaye lu ci nekk rekk xam na ne nu mu gën a méttee yool bi gën a mag te loolu itam ñun ñoo tax muy jàngale ndax nit yàlla yi xéewal lañ bu yàlla di indi ngir seeni jëf war a nekk ab bind mu tànn kon dox ak ay tànkam malgré yiñ ko doon gaaral yépp ci ay waruwaay ba ñu yegsee ba war a taxawee Maam Mor Anta Sali sëriñ Tayba di sëriñ Mamad Ndumbe Mar Sall taxawee loola bañ paree ba yegsi ca waxtaan wa ak waare wa sëriñ Tayba nag daldi laajte ana sëriñ bi ne ana Ahmadu Bamba ana sëriñ Bamba mu jóg moom sëriñ bi te fekk ma nga toogoon ca gannaaw loolu yépp itam pour nga gis jëmm ji gis lim ñu jàngal ci tawaado ci war a wàcc sa bopp ndax wàcc sa bopp ci la yàlla di yëkkatee te ñëw na ci xadiis man tawaadaa rafaahu llah ku wàcc sa bopp yàlla yëkkati la kon ca jotaay boobu fekk na sëñ baa nga ca mbooloo ma waaye dafa ut place ca gannaaw toog fa biñ ko wooyee ne ko jegesil mu jóg taxawaay boo xam ne dana dégg te bu waxee ñu dégg ko mu ne fii baax na ndax buggut a jéggi nit ñi di ñëw si ci kanam ba tey bind ngi foofu ci ñi nga xam ne fu mbooloo bëree ñu wone ne ñoom seen ab dayoo mooy war a jéggi mbooloo ma yépp ñëw ci kanam seen ab dayoo mooy war a xëccoo yenn palaas ya ma ngi cay jàngale ne bañ a la jéggi nit ñi te foo toll rekk nga xam ne foofa baax na bi sëriñ Tayba jógee bi muy wax ak moom won ko ne ko gannaaw bi mu ko joxee kàddug njaal ne ko nag suma sañoon nga ànd ak man ak ñenn ci ñu ràññeeku ci dëkk bi pour ñu ànd dem ca buur ba Lat Joor ngir jottali ko njaal suñ ko jottalee njaal dana ko neex ndax wëllëre la woon ci waajur bi te itam dana tax mu jegeel la te dana tax itam mu taxaw la ci say bugg-bugg yépp sëriñ bi daldi ko tontu ne ko baatu njaal bi nga joxe jot na gërëm ko ci ne ko imaa nag li nga wax pour dem ca buur pour jege ji ko walla pour lenn lu mun di doon loola moom doyloo naa yàlla wëlis loola sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana mi ngi nettali ba tey ci téereem boobu
nga xam ne ci lay nettali dund bu sell boobu mi ngi ciy nettali ne ci xëtëb 17 mu ne foofa wax na fa loo xam ne ñaari xaaj la mu ne benn bu njëkk bi mu waxee waxam jooju ba ne doyloo naa yàlla wëlis buur ak luy jeex ci àddina doyloo naa yàlla doy na ma mu ne mbooloo ma xaaj ñaari xaaj ñenn ñi ne kii de di ndaw nga xam ne boobu war naa toll ci fanweeri at am ngëm gii taxawaay yii sas nañu ñi ñëpp ñenn ñi daldi ne kii de xamul li mbugg ku ñuy ubbil bunt yu ñu yem ngay taxaw di am baat boo cay teg mu ne mbooloo ma xaaj ñaari xaaj mu ne sëñ bi sadd ca ne qaalu safihun li sarfi anhum basari mu ne ñi ne kii de xamul lim bugg ndax li ma xoolul lañu xool sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ma ngay wéyali di wax ne ca nettali ba muy nettali dundu sëriñ bi mu ne nag beneen xaaju bayit bi mokkalu ko mu ne lam astahdirha wala raaytu nusxataha foofu itam la honnêteté intellectuelle mun a yem mu ne beneen xaaju bayit bi nag jotu koo gis waaye nag mu ne beneen xaaju waxu sëriñ bi jëm ca wax mooy booba mu indi ne xaalu te ñi indiwoon ko démb xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxzu jawaïsa tourni kulla ma xiini foofa lay sëñ bi ci abyaat yu bari yum ca wax ba yegg si ne aw kayfa yabcasuni xubbal xutaamu ala jiwaari man dóorihim rawdu shayaatini waay buggu ndesite àddina beeg xooñ meeg lu doyadi lii naka la may puuse ma jëm ci këri buur yoo xam ne seeni kër du lu mooy ay paley seytaane dara xiiruma ci di ca teg banaan in kunta za xazanin aw kunta za watarin daawta zal ayni qabla rai wa chiini bu fekkee ne li lay tax a jóg ba ngay uti këri buur yi mooy jaaxle wala bugg-bugg bu nekk ci yow wool borom ayin ak raa ak chiin mooy borom aras te xam ne loolu yépp am na ko noona lay ñëwee ba ne yaaman yaluumu fala tuksir wa daa uzli ni islastu min fuqdati dunya bi mahzuni in kaana aybi zuhdun fi xutaamihimu fa zaaka aybun nafiisun laysa yuxzini mu ne bu fekkee de won seen gannaaw seen alal jéeg seen nguur yéeg yii ñi wone ne mooy dara bu fekkee loolu mooy sikk ci man kon sukk boobu duwul bu may suufeel kon nii la sëriñ bi jàngalee war a won nguur ak politique ak poñetu àddina bi xaadimu rasulillahi ahmadu bamba nicmatun kubra wa mihraabun fi mihraab bokk yu tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu niñ leen ko diggee woon baaxoon leen ko wax muy xaadimu rasulillahi ahmadu bamba taxaw ci kanam xaadimu rasulillah mooy taxaw ci kanam xéewal bu mag jant ju fenkal àddina yépp alquran joo xam ne nekk na di jëmm ñi gis ca jëmm jooja ca jëfam ca waxam cay santaaneem cay tereem ca yëngatoom ca dalam ci léppam alquran juy dox wax jooju sosuma ko jëlewuma ko itam ci samam xel di ko indi dama ca sukkandiku waxu boroom xam-xam yi seen mbind mu fi des ca laa teg sama bët samay gët taxaw di ko nettali gannaaw bu ko sama xol yëgee
gannaaw bu ma jàppee ne wax jooju amul benn werante gannaaw bu ma toppee tànk yooya gannaaw bu ma xeeñtoo jëf jooja kon ba ma boolee fa ma sukkandikook la ma yëg ne naa axakay xaadimu rasuulillaahi ahmadu bamba alquran juy dox la waaye lu jiitu muy feeñ ci jamono dafay laaj ñu xool jamono ndax balaa xéewal a feeñ dana am màndarga yu koy jiitu lu jiitu muy taw dana xiin lu jiitu muy taw dana tàng lu jiitu muy taw bari na yu jaww di wone ay ngelaw ak ki melokaan ba ñu xam taw danañu wax ne léegi tey mu taw